اجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di ndokkeel ñëpp ci weeru màgg wu tedd yi ni ko bokk yi waxe di jiital ci lépp ki fi nekkal sëriñ bu mag bi di sëriñ Muntaxa di ñaan sunu borom dolli ko jàmm dolli ko tawfiq di ñaanalaat bu baax kilifa gu mag gi tëdd ci barab bi te barab bi di jëfam muy sëriñ Abdou Lahad noo ngi ñaan sunu borom dolli koy ngërëm te yëkkati ay darajaam di nuyu bu baax kilifa daara ji di sëriñ Moustapha Jatara ak njabootum ku baax gi nga xam ne ñoo ko nekkal ci liggéey bi. jërëjëf sëriñ Mbakke noo ngi nuyu baaxit gan ñu tedd ñi nga xam ne ñoom lañu darajaale bis bi di daayira Ahibaayil Xadiim. Ahibaayil Xadiim mooy tekki soppay sëriñ Tuubaa gannaaw bu murit yëpp doone ay soppeem ñu amaat ci xaas ñoom kon tudd ko di siyaare baax sëriñ Moustapha kilifa gi nga xam ne rajulun diini la moom nituk diine la sëñ Moustapha kilifa yëpp kilifay diine lañ leen di wooye waaye moom ci maneen maanaa dëgg kilifa diine la miin naa ko lool ngir ab taxawaayam ak melokaanam mas naa ko wax ne ko sëñ Modou Moustapha moom day xar baax ndax doomi sëñ Touba la waaye yéesoo sëñ Bakke yéesoo sëñ Cheikh loolu mas naa ko wax yàlla na ko yàlla gën a sàmm te gën ko fee yàggal bu baax muy njariñul diine jëpp ñu waxtaane ni ko sëñ Bakke waxe léegi sëñ Bakke Jóob Xudar xasida ak ay yasa minillahu an de jeewali waxtaane xasida gi mooy waxtaane tukkib sëriñ Tuubaa bi rek waxtaane xasida ak ay yasa mooy waxtaane tukkib géej al xaybatul bahriya waxtaane tukki bi sëñ bi ci boppam sëñ Tuubaa da daan am mbégte ci di waxtaane tukki bi moom ci boppam jaar yaag digganteem ak noonu yaag la ko ca boroomam defal moom ci boppam da ko daa waxtaane boo delloo ci Minanul Baaxil Xadim sëñ Bachiru mi nga wax ne ci buntub bi mu newee ci buntub muñ bi mu ñëwee ci fi muy waxee ni sëriñ Tuubaa mënoon a muñee ay nelawee guddi nee na li ma seetlu woon ci li ëpp ci luy niruy nelaw ci moom daal mooy gannaaw buñ jullee gee balaa nit ñee tëdd mu ne seetlu na daal booba daana sóonu ci sóonum yooyu mu daa def nga xam ne bokk na ca la muy waxtaane géej gi fa mu jaar ca géej gaag ak ni jamono mën a wëlbati ko ak muñ yaag digganteem ak noon ya di ko waxtaane nee na ci biir waxtaan wi léeg-léeg ay càll léeg-léeg mu ne càll ab diir mel na ko jeexu nga xam ne day nekk diggante nelaw ak yow mu ne benn saa la ko def wala ñaari saa jógaat delluwaat ca nit ñaag toppatoo gan ñaag na ciy jaamu yàllaam na ci jàng alquraanam na jàng alquraan ak bind ñaar fukki atam yu mujj moo ëppoon ci jaamu yàllay guddeem moom Sëñ Tuubaa nee na jàng alquraan ak bind moo ëppoon ci jaamu yàllay guddeem ci mujjam kon loolu li muy tekki rek mooy sëñ bi ci boppam daana waxtaane géej gi yu baree bari ñi ci nattali sëñ Mor Xari Busaak sëñ Moolaay ak ñëpp Sëñ Tuubaa lañ koy nattali ndax moom dong nga demoon kon lu ca nit xam rek daanaka moo la ko nattali xasida gu mën a doon bu fekkee way la day am baxar ban daaj dana am daaj boo xam ne ci la ko Sëñ Tuubaa waye
dana am matla fan la xasida gi tàmbalee, dana am unwaan ak ban diiwaan la nekk ak matmuun bi lan la xasida ga làmboo. yooyu yëpp danañ ko ci waxtaanee xasida gi. ci tàmbali xasida gi di ay yesa ban baxar la ko sëñ bi binde, ban daaj, mooy rajasu taam, rajas bu mat sëkk nga xam ne moom la waykat ba di wax fii abxuril arjaasi baxarun yashulu mustafailun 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 ba muy juróom benn yoon mooy rajasu taam, rajas bu nga xam ne li ëpp ci xasida yi mën nga ne ci la ko sëñ Tuubaa bind. fan la tàmbalee ay yasa minnillahu la tàmbalee. unwaan bi turu xasida gi dëgg mooy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, mooy turu xasida gi. murid yi nag ñaare xasida yi sëñ Tuubaa tënkee alquran li ci ëpp tàmbali ba la ñuy jël, waaye unwaan ba turu xasida gi li ëpp duñ ko jëfandikoo. gu mel ne xasida gi ay yasa nga xam ne ay alquran jooju la ko tënke, danga ko seetlu ci yu bari ci xasida yi mu tënkee alquran. lu mel ne midaadi nga xam ne man yuti rasula faqad ataa allah la ko tënke, waaye ñëpp midaadi rek la ñuy wax. léeg-léeg nag ñu boole di tudd unwaan bi di tudd tàmbali bi xasida gi. lu mel ne xasida laqad jaakum nga xam ne aayay alquran ju la ko tënke, danañuy wax laqad jaakum di wax limaahin bashirin, loolu dana am ci xasida yi. xasida yi nga xam ne moom seen unwaan du alquran, da leen a tudd, lu mel ne xasida yi am daax yeeg salawaat yi, yooyu moom daa mel ne seen unwaan seen turu xasida la murid yi ëpp lu ñuy jëfandikoo. lu mel ne jazbul qulub, mawaahibu naafi, muqaddamatul amdaax, yooyu turu xasida yi la ñuy jël. ba ci nuuru daarayni, jaalibatul maraaxib, mafatihul bishri, ba ci sindiidi, tuxfatu, matlabul fawzayni, yooyu yëpp gis nga ne seen unwaan la ñuy gën a jëfandikoo ci tàmbalib xasida gi. te am na ci yoo xam ne unwaan ba sax tur wa mën naa bañ a nekk ci biir xasida gi, mën na caa bañ a nekk, waaye teewut moom lañ koy tuddee. bu ko defee ban diiwaan la ay yasa bokk, mi ngi bokk ci diiwaan quraaniya. diiwaan quraaniya yi nga xam ne sëñ Tuubaa da leen a tënke aaya alquran. am na yoo xam ne ci xasaayid yi am na ñuy tënk, waaye tënke wu leen alquran, am na ci xasida yi. xam nga lu mel ne xasida ak jaawartu am na tënk, waaye tënk ba du alquran. ma ngi ko tënkee jaawartullah bi kitaabihi ila duxuliya jannata, noonu la ko tënkee. lan mooy matmuunu xasida gi ay yesa, lan moo ne ci biir dëgg-dëgg. xasida ak at taxaddusu bi niam la, at taxaddusu bi niam. matmuun xasida bi da koy am. bu ñu nee muqaddamaat luy matmuun bi nga ne mat day tagg yonent bi. jaalibatul maraaxib bi luy matmuun bi nga ne salaatu la, day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. taxmis luy matmuun bi nga ne listigfaar la. sindiidi luy matmuun bi nga ne daa wala ñaan. yoonu nga koy toppee ci xasida yépp. gii nag li mu làmboo mooy at taxaddusu bi naam, day waxtaane xéewal yi ngir sante ko yàlla. te loolu sunu borom moo ko digaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, moo tax mu wax ca muqaddamaat xafirtu bil alaayi inni muhaddisun. kon day waxtaane xéewal yi ko yàlla defal. xasida itam day am jamono. sëñ Tuubaa dundam day ñetti maraaxil, ñetti étape boo xam ne bu ci ne bokkuñu tolluwaay. lu jiitu géej gi ak biir géej gi ak gannaaw géej gi, lu ci ne it da cay jeexital. xasida yi day jeexital ca marxala ba ko sëñ Tuubaa bind. lu jiitu géej gi bind na lu mel ne matlabul fawzayni bi ma tudd léegi, jiitu na géej gi. biir géej gi bind na ci lu mel ne jaalibatul maraaxib. gannaaw géej gi lu mel ne nuuru daarayni. kon xasida yi am na xasida gii nag moom da ngay daal di xam ci sa xelu bopp ne gannaaw géej gi la, ndax yam cay tudd booba jàll na, romb na ko ba ñëw, muy barab yi mu tudd ci biir géej gi. lan moo sabab xasida gi, lan moo tax sëñ Tuubaa bind xasida gi? sabab bi mooy sabab bi may yi ko yàlla defal ca géej ga. may yooyu lay indi ci xasida gi, ba yit wu ne mu tudd ko sant ca yàlla, ndax tukki bi moo sabab xasida gi. juróom-ñeenti dëkk yam jaar yépp ci biir tukki bi ba mu jógee Sénégal, juróom-ñeenti dëkk yépp seeni tur ñëw na ci xasida gi. muy jeewal, ndar, ndakaaru, Conakry, Garambassa di Côte d'Ivoire, Dahomey di Bénin, ak biir Gabon, Libreville, Mayomba, Lambaréné. juróom-ñeenti dëkk yooyu yépp seeni tur
sëñ Tuubaa andi na ko ci biir xasida ak ay yasa minnillaahu. kon géej gi moo sabab xasida gi. géej gi nag tukki bi nga xam ne moo waral màggal gi dafa am sabab, te sabab ba ca ëpp doole mooy sababu baatin bi. sabab bi tax sëñ Tuubaa jóg tukki, sababu baatin bi mooy lan? mooy taxqiqul ubudiyya al kaamila lillah. nam fasoo jaamoo yàlla dëgg-dëgg liggéeyal ko yonante bi mu defe ko noonu. sëñ Xamsatu Jaxate dafa nattali ne sëñ Tuubaa ko nattali ba muy ne Ndakaaro ci néeg bu metti boobu ñu ko fanaanaloon, te dana ñëw ci biir xasida gi insha allah. nee na bokk na ca ña ko fekk ca biir néeg ba soxna Jaaratullah way juróom. ba mu ko fekkee nag da koo ñaax soññ ko ne ko bis ba nga gënee àdduna ci sama kanam ci sama teewaay dangaa fasanteeg sa borom ne danga ko jaamu lu ko kenn musta jaamu te kenn dootu ko jaamu, da nga liggéeyal yonent bi lu ko kenn musta liggéeyal te kenn dootu ko liggéeyal. ne ko gor ca wax ja nag. loolu la ko soññ guddi googu, ndax guddi gu metti la woon. kon ngir dëggal jaamu googu ak dëggal liggéey boobu moo taxoon moo sabab géej gi. ndax sëñ Tuubaa musta dañ di yittewoo boroomam, ne ko sëñ Muntaxaa di waxee, fiñ ko gisee ba fiñ ko noppee gisee ci boroomam rek la nekk. mu ne kenn rek la ca boole mooy yonent bi mu am digal, moom rek la ca boole sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu waxal boppam ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyyati wa amali wa qawliya. Sëñ Tuubaa nee na ba ma xàmmee ba tey musuma dañ di yittewoo xam yàlla, di ko yittewoo. mu ne fu ma defee ne mën naa ko faa xam rek dem naa fa, ci diggante boroom xam-xam yi ak niti yàlla yi. xam yàlla nag ñaari xeet la. xam gi ko amma bi xama ko iqraar xam ne yàlla am na. waaye ganeen xam gi nga xam ne nag moom la ñi ko jagoo xam mooy xamuk maarifatu xubbin wa taazimin wa ijlaal. nga xam ne da ngay bëgg yàlla màggal goo xam ne tolluwaaye moo tax nga xam ne mooy yàlla bu la leeroon na dara du la ca fekk sax doo ko def ngir bëgg yàlla ak màggal ko. moom lay wax ca xuqal buka minha talaazumu xawfillaahi malikihim xaalal bidaayaati ma xaalil nihaayaati. nit yàlla yi fuñ toll dañuy taqoo ragal yàlla, duñ ko muy mukk. mu ne id fi lbidaayaati xawfu dambi yasjuruhum wa fi nihaayaati ijlaalul jalaalati. bu ñuy tàmbali ragal bàkkaar lay doon, waaye am na foo xam ne bu ñu fa àggee màgg yi rek lañ màggu yàlla gi moo leen di tee mooy yàlla. mooy li benn nitu yàlla ku mag waxoon ne jaamu yàlla ba faatu mu dugal ko sawara moo ko gënal mooy ko ba faatu mu dugal ko aljanna. nit yàlla yi foofu la ñuy toll seen digg ak seen borom. Sëñ Tuubaa nag ngir mën a jaamu dëgg jaamu googu liggéey dëgg liggéey boobu fawu mu dog gàllankoor yi tey loolu mën a am yépp, muy njaboot gi, doom yi, bokk yi, taalibe yi, dëkk bii mu nekk ci Sénégal ndax yi fi la bokk yi ne. faawu mu wan gannaaw yooyu yépp nag mën a féex ngir mën a jaamu boromam, jihaad liggéeyal yonent bi ni mu ko bëgg liggéey la. liy firndeel ne loolu mooy sababu baatin bi. Sëñ Tuubaa bi ci mujjëm maanaam bi muy nekk Tuubaa di waaj a dem ci géej gi juróom-ñaari at yooyu ñi ko jege woon ñëpp xamoon nañ ne mi ngi waajub tukki moom, te booba ànd joteegu rek tubaab bi dara, waaye mi ngi noonu ci waajtaay. sëñ Bachiru nettali na ci Minan ne ku ëpp kenn ci murid yi ña ko fekke nettali nañ ma. nee na Sëñ Tuubaa bañ gi mu bañoon ni nit ñi buuxante ci wetam dafa daw nit ñi ba sonn mënu leen a daw mujj mu xam ne dogalub yàlla la mu taxaw gàttantu leen defar leen. nee na ci kaw loolu am na bis fii ci Tuubaa genn julli goo xam ne ci jàkka ji taalibe yi dañoo doon xëccoo sa jaada bi ngir lal ko ba xaw a xëqante xaw a jàmmarloo. nee na mu dalal leen ba ñu dal mu ne leen sama sa jaada bii danaa ko lali foo xam ne kenn du ma jege ba ma cay dimbali. kon ku ne xam na ne mi ngi doon waaj. ba tey nee na sëñ Xamsatu Jaxate moo ko nettali, sëñ Basiir wax na ko ci Minan. sëñ Xamsatu nee na ma la wax fàttaliku na bis boo xam ne baayam ñëw na di siyaare sëñ Tuubaa, bàyyi sëñ Xamsatu, booba sëñ Xamsatu tànk la. nee na waaye ci seen biir waxtaan dégg na sëñ bi naan ko damay waajal tukki bu sori. nee na mu ne ko ndax jolof gi may dégg la,
mu ne ko déedéet xeetu wut ak loolu lii ëpp tukki la. kon loolu lépp li muy wane mooy Sëñ Tuubaa mi ngi doon waaj. muqaddamatul xidma bi mu àggee Sëñ Tuubaa nee na nangu guñ ko nangu moo sabab yoonu géej gi, kon sabab baatin am na ci muqaddamatul xidma. mu ne ni'matun fii tayyi niqma, xéewal la goo xam ne dañ koo taxaaj nag ci biir ab coono ak musiba ak nattu, ca nattowee ngay xuus ba jàll sooga mën a dem. waxal na ko boppam, wajjahanii lahum li kay yukrimani fil barri wal bahri wa kay yulhimani. sunu borom dama booleeg ñoom tubaab yi ngir teral ma, jox ma ay cër. gis nga sëñ Mafari Njaay xisaam bu si boobu sëriñum Njaasaan ba mu demoon ci mag ñu baax ñi la woon, nee na ba jataay ba wéete mu ne ma kuy sa sëriñ, ma ne ko sëriñ Tuubaa. boobu sëñ bi yóbbu nañ ko, mu ne ko mi tubaab yi sànke ma ne ko waaw. mu ne ma dañoo defe ne dañ koy sànke te demewul noonu, dafa am maqaama mu sunu borom wanoon gaa yi yàlla yépp kenn ñemewu ko, sa sëriñ téeñu yanu ko, moo tax natt bi dal ci kawam. dana delsi te bu delsee sunu borom dana ko defal qabul ak nangu ci réew mii, kenn du ko xëccoog moom. ne ko moo tax man sax ngi gis samay taalibe ci gannaaw Sénégal laa leen di wute ji, muy bambara ak yooyu, ndax Sénégal moom moomeelu Sëñ Tuubaa, loolu la ko wax. te defe naa loolu leer na naññ. la ca des nag mooy liy waral sababu baatin bi, Sëñ Abdou Lahad nettali na ko ñépp dégg ci woote màggalub 1979. nee na sëñ bi ba muy ci mujjug Tuubaa Ramadan jooj mu doon def li'tikaaf ci jàkkay Daaru Xuddus nee na fa la ko yonent bi feeñoo. mbooloo moom àndal di ahlu Badar Sëñ Tuubaa xemmemteefam bépp di bokk ca ñoom. mu ne ko ñii la ca doon boole faat na, ndax seen deret lañ ko jënde. mu wax ba àgg ci sëñ bi ne ko daal roogi la sama yoon nekkut, waaye lu roogi attan jom ji attan na ko. loolu Sëñ Abdou Lahad nettali na ko, nga xam ne weeru kooru 1312 di 1895 la woon fii ci Touba. bu ko defee sababu zahir bi nag moom ñëpp xam nañ ko, li waral tukki bi ci zahir dañ ko jaxaseeg tubaab bi. bim sancee Mbàkke Bari ba war a jógee Touba ngir ber fa donge yi, boobu Touba jaxaso bi daa tàmbalee bari, sëñ bi bëgg nag fu mu ber donge yi kenn du leen rax, ñuy jàng alxuraan ak ñuy jàng xam-xam. nee na ba ko sëñ Bousso bi nijaayam yégee nag loolu diisoon na ci moom Jolof, ndax xam na buuri Jolof seen fiiraange ga ne ca ñoom, xam na bu demee fiiraange maanaam lu ne mën naa xew, waaye lam doon tiit lépp ba sëñ Tuubaa demee Jolof am na. ndax boobu mbooloo ma daa bari ba jéggi dayoo, mbooloo ma nekkoon Jolof Mbàkke Bari fa sëñ Tuubaa sañcoon. sëñ Habibu Mbàkke imaam nettali naa wax ne sëñ Mbàkke Maane moo ko nettali. boobu ma nga Mbàkke Bari moom jamono boobu sëñ Tuubaa waajal géej te demagut. nee na booba ni mu misaale mbooloo mi ni mu baree woon, nee na waxtu reer daana jot ñu tàmbalee séddale reer ba sëñ bi romb leen fa jëm ca jàkka ja julli ji fajar te duñ noppi, mbooloo ma nan la tolloo. kon a xam na ne loolu kon ak buuri àdduna yéeg ceddo yéeg ni ñu féere faaw ñu am lu ñu xalaat ci sëñ bi. moo tax ñu jaxasoo tubaab bi nag ne leen ab xare lay waajal ngir dal ci seen kaw jihaad, ndax boobu la ko jiitu tuuti rek am na ay sëriñ yoo xam ne dañ doon jihaad, ku mel ne Ahmadu Cheikh Omar Fouti ak ñooñu ñu gëmloo tubaab bi ne leen loolu lay waaj. Leclerc mi nekkoon Louga nekkal fa tubaab bi nag xabaar ba nag mu jotali ko boroom Ndar, gouverneur général booba ku ñu wax Louis Moutet moo nekkoon gouverneur ba, moo àtti sëñ Tuubaa. moom nag ku teel naa gis mbugalam, ndax volcan bu tàkk ca France gannaaw bu mu ñibbee France ñu ful ko fal gouverneur, montagne Pelle moo tàkk lakk ko ca la faatoo, moom ko àtte woon àtte ba fi mu ne nii boo duggoon Google xool histoire boobu ñu wan la ko. 1902 at mi sëñ Tuubaa ñibbisi loolu la xewoon ca France. kon sëñ Tuubaa waxoon dañu maa tooñ ñu fayul ma fay ma, loolu leer nañ ci ba mu ko defee nag ñu woolu sëñ Tuubaa Ndar. sëñ bi bañ ko jëkkee wol dafa am ngànt, yabal maam Thierno. sëñ Bachir wet nettali na ci minan ne maam Thierno ko nettali. nee na ko ba ko sëñ bi yabalee tubaab bi ba mu ko gisee rek dafa xaw a tàkk ngir mer ba xamul nu muy def ngir lan, fekk na rambaajkat bi gëmloo na ko ne ko boo ko woowee du ñëw, benn du ñëw wala bu ñëwee it du la jox benn cër, du leen faale.
moo tax ba mu ñëwut yebal maam Cerno tubaab bi mer bay saxar daanaka nee na ñu woo rambaajkat boobu nag moo doon interprété sëñ bi xamees na turam nee na ba mu ñëwee maam Cerno ne ko li ma gënoon a jaaxal mooy man li may wax kooku ngir mu tekkal ko tubaab bi wax ko ci tubaab dafa bokkut ak li tubaab bi tontu bu ma waxee tubaab ba la muy tontu day tàng jër wuuteeg li may wax ma am sikki sàkk nag ci ne waa ji mi ngi soppi samay wax ndax ab jaxasekat la nee na ma dem ci ku ñuy wax baraan jaw nag sàkku ci moom mu ñëw interprété ma mu ñëw wax tubaab bi loolu ne ko kii daa wóoluwut kii bëgg ma tekkil ko nee na ba mu waxee maam Cerno nag la muy wax fekk tubaab bi mer na ba jox ndigal Leclerc mu dajalee ngànnaay moom dale ci kaw sëñ Tuubaa Mbàkke Bari ci Mbàkke Bari ba maam Cerno waxee nag ba tubaab bi xelam dellusi ci la ko nag kon nag nee ko danaa taxawal quartier ga duñ ñëw duñ agsi waaye ne ko suba balaa tisbaar na ma wuy si sëñ Basiiru ne maam Cerno nee na ma ba mu génnee rambaajkat boobu doon jaxase la ko booleel ngir mu ànd ak moom yuti sëñ Tuubaa convocation bi nee na bañ génnee tuuti rek mu tàmbalee dafi tappale nee ma daal naaj wi daa tàng ni ngeen ba kër gi sedd ngir rek bëgg balaa convocation ba àgg moom dat bi heure bi tubaab bi soxla sëñ Tuubaa weesu ba mu dal ci kawam rek la ci jublu nee na ma xaar ko ba jant bi ba kër gi sedd mu ne ma daal mënumaa dem te réeruma négal bañ reer ba noppi te boobu nee na kenn taalagul reer nee na ma toog xaar ko bañ reer ba noppi ma ne bañ génntu mu géntut ne ma daal damaa gémmintu bu fekkee yàkkamti nga daal boo nga ànd ak kii mu wan la yoon wi foog fekk kam naan ko àndal ak moom nee na déy na ko ci suuf ne ko boo génnee réeral ko ba mu xam yoon wi moom maam Cerno nee na maam Cerno nag sëñ Basiiru maam Cerno nag lawetam geeg dal geeg lépp njuuma la loo xam ne kenn mënu koo jommal ba mu génnee dafa tegtalu ci biddiw yi joxe misaal wa min najmihum yahtadun biddiw yi la tegtal ba fekk sëñ Tuubaa Mbàkke Bari moom dong waaye ba mu àggee fekk na sëñ Tuubaa génne lu bagaas yi ndax ndigal ñëw na boobu ngir wuy ji nee na ba mu ñëwee rek fekk na mu génne lu bagaas yi ne ko jegesil ma fas wi mbir mi àgg na ci tilim foo xam ne aajo na saabo bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole kon li dem liggéeyi génn tukki munta ñàkk nee na ci la war a ci fas wi nag dem ne ko njaboot gaangoog waa kër gaangoog dénk naa la jàng ak jàngale ak mbay loolu la sëñ Tuubaa dénk maam Cerno ci njaboot gépp mën a tënku war a tënku ci loolu ne leen nag dénk naa leen yàlla mi nga xam ne kenn du ko dénk dara loola sànku loolu wax na ko sëñ Maodo bëggee bi muy dem ne ko na seen xel dal na ngeen xam ne xat du damm ndax dénk naa sama mbir koo xam ne mosuma koo dénk dara am ca lu ma naqari mooy sunu borom kon buñ ñëwee nag diraasa dugg ci biir xasida gi nag nga xam sabab bi mooy loolu mooy sababu xasida gi sëñ Tuubaa fii bu masaan di bind day jëkke a'uudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim soo ko ñëw tey nag ans bala bi moom nekkul priorité ndax musal nañ ko ci ki muy muslu ba noppi kon da koy indi rek ngir jaamoo ko yàlla moo tax basmala la jëkke ci xasida gi bismillahi rahmaani rahim la jëkkee soo ko indi a'uudu billahi min ashaytaani rajim ne waqat ayyasahu minni bila taslaytihi shay'an minhu wala shay'in minni abadan sunu borom naagaloon a iblis ci amul benn sulta benn pouvoir amu ko ci man amu ko ci sama lenn loolu la sëñ Tuubaa waxoon loolu wax na ko ca waxoon na ca wa kaana haqqan ne najjaytam bi man bi yataallaqu maa min ash-shayaatiin fa shukru yasmaa ñi aju ci man ñépp musal nga leen ci seytaane am na genn kilifa gu ma mos a dégg mu koy leeral wax ne seytaane murit yi mucc nañ ci waaye bakkan yi nag lañ leen bàyyee dafa mel ne da leen a ñag am ñag ñu ne ca ñag ba ak seeni bakkan seytaane ne ci gannaaw ñag bi ku nutul sa bakkan nag wala sa bakkan notee ba jàggi la ca gannaaw ñag ba la lay sànni nga fekk fa seytaane loolu mooy tax seytaane man ci murit bi dara kon mi ngi ko tënkee inna ibadi laysa laka alayhim sultaan booba la ko andi leen mooy iblis lay waxal iblis ba ko sunu borom dàkkoo génn ko ci yërmandeem ne ko faxaruj minha fa innaka rajim dafa lancé défi boromam ne ko kii tax nga génne ma danaa gàllankoor ay sëtam ba sa yoon wi nga bëgg ñu jaar ca danaa ca tëdd ba kenn du jàll iblis boromam nag ne ko sama jaam ñi ma sangoo ma jaamoo leen doo man ci ñoom dara te ñooñu Sëñ Tuubaa ci la bokk moo tax
muy wana ne loolu wax na ko ci lettre boo xam ne bindoon na ko ci biir géej gi ay kilifa yu mu ko yónnee woon yu mu ko yónnee woon maa ngi laan leen na ngeen xam ne man yéefar yi amuñu ci man benn yoon benn suuta mënaluñ ma dara maanaam ndax waqat xaataba rais al kafirin sunu boroom wax naa ki jiite yéefar yépp te mooy iblis ci sama mbir ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan kon moo tax muy koo xam ne mënaluñ ko dara mu tàmbalee xasida gi nag ay yasa minni allahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu bi yaawali sëñ Tuubaa fam tàmbaleeg tubaab yi rek fa la wax ne fa la teqaliko ak ñoom wax na fa ne na billaahi faaraqtu nasaara jeewali jeewal gi nga xam ne ca fa la ànd ak ñoom ci saahir nee na fa la teqaliko ak ñoom kon fa la ko yàlla musale ci iblis naagaloo ko ndax moom boroomam la àndal moo tax mu woon ci xasid ak asiru maa ngi ànd ak nit ñu baax ñi ñoom ñu defe ne prisonnier laa buñ jàpp kon saahiram rek moo àndoon ak ñoom waaye baatin bi nit yàlla yi la àndal moo tax muy wax boroomam muy wax ca nuuru daarayni alimatil aadaawu anni indaka laa indahum busharatan la jundika ñoom dem nañ ba xam ne jotewuma ak ñoom dara nekkuma ak ñoom man yow laa nekkal kon jëmmi saahiram moo nekk ak ñoom waaye baatinam boroomam la nekkal suba gaawu kon fukki fan ak juróom-ñett ci safar la génne Mbàkke Baari ni ma ko waxee léegi ba maam Cerno ñëwee mu génn fukki fan la woon ci weeru août 1895 ci naaru góor woo xam ne awnullaahi la tudd luy tolloog fukki nit dong ñoo ànd ak moom ci murid yi mooy ñi yenu bagage yi keroog lu jiitu gannaaw tisbaar la àgg jeewal ci région Louga gisa faak ka jiite woon quartier ga boobu ma ña nga jeewal moom di ko fa nekk ngir ànd ak moom yóbbu ko Ndar Leclerc ko foofu la giseek moom fala fanaan itam jeewal la fanaan gaawu boobu ba xëy dimanche nga xam ne lépp mi ngi bi yaa wali id naajaytuhu bi yaa wali ñu ne lam ci jublu mooy aayay inna waliyallahu alladi nazala alkitab wa yatawalla saalihin aaya jooju la fanaanee zikar guddi googu moo tax mu ne id naajaytuhu bi yaa wali bokk na ca la xew jeewal bis boobu am na yëngu bu mag bu amoon maanaam jullit ya dëkke woon ca gox boobu dañoo dajaloo woon ñëw di wan sëñ Tuubaa seenu jàppale nga xam ne mbir mu bari naroon na am tubaab bi ak ndawal tubaab la nga xam ne moo ko fa nekkaloon moo leen téye nuzul ahlu badar fekk na sëñ Tuubaa jeewal am na ku ñu wax Muhammad ibnu Hasan ku ab naar la bind na téere ci sëñ Tuubaa tudde ko rihlatu Cheikh Ahmad Bamba fi ghaybatihi al mubarak wax na ci ne baayam nee na sama baay nee na ma naar bi wax na ko loolu ci téere bi sama baay nee na ma sëñ Tuubaa nee na ko bu melutoon bu ragalutoon mel na daa jaay àllaaxiram jëndi àdduna kon bis boobu ahlu badar dana xeex ak tubaab yi foofee ci jaawal loo xam ne bët yëpp dana ca tege nañu dimbalee woon jullit ñi ca badar mu ne waaye àdduna jëralu ko loolu sëñ Tuubaa nee nettali na ko loolu itam defe naa malaaka yu wàcc malaaka yi ahlu badar ñoo wàccoon loolu it benn jullit mënu ko weddi ndax sax na ci alquran ne wàccoon nañu badar wàcce Xunayn ngir dimbale jullit ñi bokk na ci karaama yi am jeewal itam sëñ Tuubaa sëñ Mat Lamin wax na ko ci Irwa ne sëriñ ma bàññi jaay moo ko wax ca ña àndoon ak sëñ Tuubaa la bokk nee na tàkkusaan daa jot satal ak sëñ Tuubaa gi dara ci ndox nekku ci te sëñ bi moom du tiim xam nañ loolu ñépp jaaxle bañ nekk jaaxle googu ñu gis ku yor defukaayu ndox di ñëw ba mu ñëwee nee na xamuñ li muy wax moom it xamut li ñuy wax déggante wuñ ñu tàllal ko satala gi mu duy ko moom fees dell wëlbati ko woon leen gannaaw xamaatuñ ci moom benn xabaar xamuñ sax wen xeet la bokk loolu nee na kiimaan googu am na ca jeewal keroog sëñ Tuubaa ne teg ca nafaali xayrillaahu qablu fi ndari bi ahli badrinil usudi kadari sunu borom dàqal na ko ca Ndar ci daraje ahlu badar ca la ko dàqale ay nax na xam léppam sell Ndar googu kon la dem gannaaw bi mu jógee jeewal bu mu jógee ji ba dafa fanaan xëy dem jaar na ko ki dem Louga dal di dem Ndar àgg fa lu jiitu timis ci bisub altine ba nga xam ne mooy ñaar fukki fan ci safar ca la sëñ Tuubaa àgg Ndar ba muy soog a dem may nañ ko ak yaatu taalibe yi di ko siyaare ñu ko bëgg a gis ñëpp di ko gis waaye dañ ko mujj ber ko nag ci benn néeg nga xam ne kenn du àgg ci moom te ñaanoo autorisation tubaab bi foofee ca Ndar sëñ Tuubaa daj na fa lu méttee métti wax na ko ci Saawu Shakoor nee na diir boobu ma nekk Ndar daj naa fa loo xam ne rus naa koo nettali
ngir sama digg ak sama borom nee na rus na ko. am na ci boo xam ne maam Cheikh Anta booba sëñ baa ngi ci suuf ñoom ñu ne ca kaw étage la bu ñuy julli ñuy tolloole ci julli sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta ñaanoon na tubaab bi ne ko daa bëggoon mu may ko rek bu julli jotatee sëñ bi génn jiite leen tubaab yi nangulu ko loolu bañ gàntal ko coono yooyu teg nañ ko sëñ Tuubaa ca Ndar. kilifay Ndar itam ñëwoon nañ ci moom siyaare si ko kilifay Ndar yi ñoo xam ne dañoo ñëwoon bëgg a dox tànk jàmm digganteem ak tubaab bi mu wax leen wax ju yéeme ne leen nu ngeen di doxee tànk jàmm di jëkkee ka néew doole di mujjee ka ëpp doole tubaab yi lañ jëkk a dem soo ko ñëw ci moom jàpp ne tubaab yi ñëw néew doole moom mooy borom doole ji moo ko ndax moom moo ànd ak borom la aghlibanna ana wa rusuliya inna allaha qawiyyun aziz ne leen nag bàyyi leen maag sama borom rek bu dee yërëm moo ma leen gën a yërëm te moo gën a xam ci li sama defaru nekk moom moo leen ko gën a xam kon bàyyi leen nanguwut ñu dem alhaaji Amadou Ndiaye maa bi ci la bokkoon moo doon imaam ju mag ja ca Ndar ak Serigne Ndiaye Sarr qaadi la woon moo doon qaadi ci tribunal jullit ñi ca Ndar ak Serigne Doudou Seck moo doon interpréter tubaab bi ak Ahmadou Khouri Seen mi nga xam ne këram xam na am nañu ne Ahmed Khouraysh waaye Ahmadou Khouri Seen ci gëstu yi noonu la tudd dëgg-dëgg moom yóbbu woon nañ ko këram ak alhaaji Maajour Cissé ñoom ñëpp ci ku ñu wax sañu Ousmane Cissé ñoom ñëpp ci kilifa yi Ndar yi la bokk biñ ko téyee Ndar nag Ndar am na fa weer ak fukki fan ya mottali weeru safar wi ak daanaka weeri fan yi gàmmu gi moom weeru gàmmu ba mu des ñaari fan loolu lépp sëñ Tuubaa Ndar la ko nekk ba fukki fan ak juróomee ci weeru gàmmu nag di 5 septembre lañ ko woo atte ko ca Ndar atte ko nag ngir sànki ko nga xam ne dañ koo indi ci tribunal ba sëñ Mbàkke Buso wax na ko ci Saadat Tullaab téereem bu am solo boobu naan dañ koo indi naan ko di ko wax liñ dégg ne moo ko def yaa def nangam ne ko di ko tuddal yoo xam ne boroom xel mu mat sax du ko def jomb na ko waxuma laa ko mel ni sëñ Tuubaa waaye luñ ko wax rek danaan leen indil leen kiy wax loolu bu ko defee dëgg dana feeñ waaye booba ñoom ak maandu taxu leen a jóg la leen tax a jóg rek mooy génne sëñ Tuubaa atte ko gis nga ne biir boobu fa la jullee ñaar rakkaam yooyu nga xam ne ba fi mu ne nii moom la ñuy màggal ca Ndar loolu it du xar baax ci sëñ bi moom fu mu mës a dugg julli fa ñaar rakkaam yooyu mu daa julli bokk na ci karaama yi nga xam ne xew na Ndar lu yéeme la sëñ Modou Mamoun ñag moo ko nettali ne sëñ Abdou Lahad moo ko nettali ne tubaab bu ñuy wax Gaspard nga xam ne gone la woon boobu daa ànd ak baayam fekk jataay ba ca bureau ba nee na boobu sëñ tubaab bi dana ko dindil kaala gi sëñ bi nanguwu koo dindi ba mu ko sonalee mu ne ko dindil ko sa bopp sëñ bi ne ko dindil ko sa bopp ba mu ñëwee ba teg loxoom ci kaala gi wet gum jëmale kaala gi bâtiment bépp jeng jëm wet go fa ñu mujj bàyyi ko kaala gi moo tax nga gis tubaab bi bokkoon nañ ci rapport yi ñu doon bind di ko xamal kañ koy booleel ci Gabon ne ko lu ngeen mën a xaw kaala gi moom na ngeen ko bàyyi bu leen ko laal bopp bi loolu wane na ne kon sëñ Tuubaa te fekk booba kaala gi drapeau bu l'islam lay jëmmal ndax boobu sëñ Tuubaa moo yenu drapeau bi la yonante bi waxoon ca Badar ne sunu borom kuréel bii bu ñu àl ko kenn dootu la jaamu ci kaw suuf taxawaay boobu la sëñ Tuubaa taxaw keroon Ndar bu ko tubaab bi nërmeeloon rek l'islam nërmeelu rawatina fii ci réew mi moom la sëñ Moussa Ka di wax du kon ak dem gi walaf nasraanu loolu mooy li wér bokk na ci karaama ya mu def ca Ndar asiru bii ba mu ko bindee ca la ko tàmbalee waaye ci bato bi la ko àggalee sëñ Ahmadou Ndiaye maa bay moomu da ko wan tàmbali xasida gi bayit wu jëkk wi wan ko ne ko na nga ko téye damay liggéeyi danaa delsi danaa la fekkaat Ndar loolu nga xam ne keroo ba mu ñëwee ba tukki ba delsi Ndar wax na ne jooy yu méttee métti Alaaji Amadou Ndiaye moomu jooy na ko ngir waxi sëñ Tuubaa jooju naka noonu ak yu baree bari yoo xam ne xew na Ndar waaye waxtu waa ngi dem fa la tàmbalee asmaa ahli badr fa la ko sëñ Tuubaa tàmbalee xasiida googu waaye ca géej ge la ko àggalee gannaaw bi la jógee Ndar nag dem Ndakaaru nafaali gayrallaahu fi Ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru bépp lor bu ma pexekat bi lalaloon rek sunu borom musal na ma ca Ndakaaru subak alxamis la xëyee Ndar di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ca weeru gàmmu alxamis dugg saxaar ñëw Ndakaaru lu jiitu jant bi so tuuti la agsi fekk daa yendoo koor ba mu demee bay waaj a dog rek la ko ndawul tubaab bi ñëw jël si dugal ko ci néeg bu metti boobu ngeen di dégg nga xam ne xat ga ak tàngoor wa kenn mënu koo misaal sëñ Basiru ngi misaal ci minan ne nit musta fanaan mu mettee ne fanaanum sëñ Tuubaa moomu ci Ndakaaru
keroog gis nga sëñ Sàmbay am na nettali boo xam ne ma nga naan ba mu duggee ci néeg ba tànk ba mu ko tegee rab gam ko teg jam na tànk bi ba muy nàcc. kilifay libu yi dëggal nañ ko ndax nee nañ buñ ko génnee ci suba sa di ko yóbbu ca bato ba gis nañ ne bànt nañu tànk bi. kon coono boobu foofu la ko yonent bi fekk coono bi metti na waaye mu koy ñaax di ko soññ di ko ne ko fàttalikul saxaabi bi ñuy wax Sayyiduna Hamza xare Uhud ab xeej lañ ko jam ci biir bi ba mu génn. kon loolu moo koy fàttaliku di ko wan ne ko ngir di ko soññ bu ko defee ba mu jógee ñoo ngi ziar wax sëñ Moustapha Diatara ñu ngi nuyoon nañ ko bi ñu tàmbali. bu ko defee ba mu jógee nag ca néeg ba fanaan mu metti moo ba mu xëyee àjjuma la àjjuma moo doon fanweeri fan ci weeru gàmmo daa kaamil ca lañ ko yóbbu ca bato ba nag waaye bato ba départul àjjuma jooju ca gaaw ba di benn fan ci weeru rakka ci gàmmu di ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre ca la sëñ Touba départ jógee ci bato ba nag départ ñu wuti Gabon fanaan mu metti moomu ca lay waxe ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa tathbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi fu ma ko fàttalikoo rek sama bakkan giir ma ci ma jël ngànnaay dal ci seen kaw waaye yonent bi moo dox sama diggante ak ñoom kon metti na. kon ba mu duggee ci bato ba ca la waxe ba tey ci xasit ak ay yasa gi ñuy jàngat allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina ca biir bato la ma yàlla xamale ne maay xaadimu rasul. defe naa kuy jëm ci tool di liggéeyee buñ la waxee ne tool bee nga jëm yaay jëwriñ ja loolu ab soññ la kon soññ nañ ko loolu la ñuy déggee ci bayit woowu. kon ci la gaal gi départ murid yu baree bari lu jiitu bato bay départ fekk nañ ko ci biir bato bi. ci biir bato bi am na koo xam ne fekk na ko fa nee na koo xam ne da ko doon laabiire ne ko am na ku bees kuñ fal boo bindoon ci moom xamal ko ne ko dañ laa tooñ mën nañ laa bàyyi nga dellu ci sa waa kër. nee na ba ma sonalee ma xam ne daa laabiir sonal ma ba ma nar a def loolu ba jël xalima ga nar a bind. nee na xitaab wax ak man ca kaw ne ma atarfa'u xaajataka li maxluqin mithlika duni ndax da ngay jël sa aajo di ko wax koo xam ne yaa ngi moom dongay mbindeef le na yow te bàyyi mel borom moo wax ak moom loolu. nee na ma far dama jot a bind xasiida goo xam ne da cay delloo léppam ci yàlla tënke ko wa ufawwidu amriya ila llahi inna allaha basiru bil ibad. kon loolu itam bañ ko dugalee ca bato ba itam dañ ko beraloon néegu boppam boo xam ne lam bëgg a def lépp ci ibaadaat mën na ko caa def waaye diir bu gàtt rek nee na capitaine bato bi jot ndigal ñu génn ko ci kuuru bato bi fi ñëpp nekk rek ñi nga ñëpp di ko romb yi dem ak a ñëw foofee la ko nag wa songe. nag wa am nañu ne xëy na du pexe sax mën naa am jur guñ dugaloon ci bato bi la ngir yóbbaale ko Gabon ngir soldat dafa nekk di ko dunde am nañu ne mën naa doon pexe waaye lu mën a xew ba mu nekkee ci kuur bi la ko bato bi la ko nag wi song waaye ba mu ko songee nañ ko waxee rek dafa mel ne dañ koo yëkkati mu naaw tiim ko wax nañ ne ci njaareem doon na ko nettali ba ne ba fi mu ne nii ma ngay naaw kenn ba teeragoon moom na ko kon loolu xew na ci biir bato bi. kon gaal ga nag départ bisub gaaw li ma ko waxee léegi benn fan ci weeru Rabiul Thani bokk na ci kéemaane nga xam ne dara gën a woo kéemaane ci géej gi mooy julli woon ci géej gi mag ñi dégg ko ci moom nattali ko saxal ko sëñ Modou Khari Bousso ni ma la ko waxee ci la bokk sëñ Mawlaay Bise moom bind na ko wa fil yemmi sallal asra yajri bi jildihi maa al fulki yabdu raakian xayra sajidi. nee na waxtu dañ leen a xalaatooloon ne leen ku mel ne moom na ngeen fexe ba muxtaarum waxtu rek faat ko bu ko muxtaar faatee rek ñoom loolu bàkkaar bu rëy la lay doon ci ñoom bu ngeen ko bëggee mënal dara fexe leen ba loolu am. ñu gis ne muxtaarum tàkkusaan ak muxtaar mu gàtt la ba mu jàppee ñu indil koy gàllankoor ba mënut a julli ci waxtu wa bañ ko sonalee ba sonal ko nag la sànni der bi ci géej gi. nee na loolu rek lañ mas a ñaan boroomu ci biir géej gi bi muy sànni der ba diirub li mu ànd ak ñoom amul benn natt boo xam ne ñaan na ca yàlla dara da koy bàyyeeg boppam rek waaye foofu nag ngir julli ñor gum ko ñor ñaan na boroomam sànni bato bi fekk si ko julli ci biir géej gi sëñ Moulay nee na takkusaan julli na ko ca der bi di daw ànd ak gaal gi muy rukkoo di siggi di sujjóot di siggi
mu ne ba tey ci xasida gi mu ne barra anillahu la daa kunaakiri min kulli jaalibin ilal manaakiri. kunaakiri la bato ba jëkk a costé ba mu fa taxawee benn wolof boo xam ne saalum nee na moo dugg ci biir bato bi ne ma wax sëñ Tuubaa ne ko dama déggoon ñu ne yaa ngi ci biir bato bi jëm Gabon moo tax ma ne naa dugg siyaare la. nee na ci saalum boobu la dégg turu Gabon ca la xamee fa mu jëm. xoolal googu tooñ jóge na Mbàkke Bari ba Ndar ba Ndakaaru ba dugg ba Konaakiri te xamut fu mu jëm waaye amu ca soxla boo ko xamoon ne du ca am soxla moom la mu am soxla mooy day jaamu ji boroomam day wéetali boroomam loolu muy yitteem. ca la ko waaje ne ko laaje sàkkoo ab dénk ci moom bokk na ci lam ko dénk al ulumu naafiatu kulluha fii laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salaamallah. na nga xam ne njariñ xam-xam yi am njariñ yépp ñi ngi ci ñaari baat yi laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah. sëñ Tuubaa dem ci xasida gi ne adhaba an allahu fi garam basa qablu mubarisi wa anni xal basa. garam basa mooy pooru Côte d'Ivoire la. garam basa bu yàggul rek yàlla def na dem naa fa. garam basa googu la gaal ga ba mu jógee Conakry fa la costé sëñ bi nee na sunu borom musal na ko ci kooku ko doon yëjji dem na ba gisatu ko. wax nañu bi bato bi jubee garam basa dafa am ko jóg xamees na turam ne ko jaar ci turam ne ko xanaa kiitu diw ne ko sama mbokk sàngam moo la sànki ndax yow sa taalibe yee ko def dañ la doon joobee di la wax di la jay yaay lii yaay laa tàmbali di wax mel na ku koy ñaawal ne fa mu tàmbale rek am lu tàmbalee yuuxu ci saxaar gi ba kenn déggatut ba ni mu agsee garam basa fekk fa la war a wàcc mu wàcc moom dem sunu borom moom lay waxaat na la kafaanil mustahziina allahu bi durri laa ilaha illa allahu. kon bato ba départaat yooyu garam basa dem fu mu jëkk a teeraat daxaani yar rahimu inda daaw mi lahu bi ma agna an tasaawu mi daaw mi mooy bene googu sëñ Tuubaa nee na bi mu jubee pooru bene dafa jël biteelu miski bi mu yoroon fonkoon laj ko loon dem ba koy bëgg a tuuroo xitaab kàddu wax ak moom ne ko sànni ko ci géej gi nee na wérante ko moom daal di koy sànni ci géej gi loolu lépp xekk ma la digganteem ak boroomam. nee na ba ma wàccee ci poor boobu lu baree bari ci jullit dugg nañu ngir siyaare ma ku ma nuyu rek jox nga ma paquetu miski boobu ñu ma sànni la woon. loolu am na loolu lay junj ci bayit woowu. ba mu fa jógee nag la dugg Gabon nag yassaril mu naa la daal liber weli man qaadali ma xaba an kulli weli la ma doon mébéte ka yaakaar lépp sunu borom jàppandalal na ma ko ca Libreville yàlla mi nga xam ne moo ma may lu benn wàllu yu amut loolu la wax ci xaside googu. ba mu tegee ndëggoom lii Libreville rek julli ñaar rakka la jëkk def ni ma ko waxee woon léegi ñu daat koy dugal ca quartier ga nag boole ko fa ak ñoom quartier ga ma waxtu wu ne ñoom lañ koy booleel nga xam ne seeni kàccoor ñuy def ak seen tuxya seen naan yépp ci kanamam lañ koy def. nee na lu ma cee bëgg a metti rek sama xel day dem ci ñaari malaaka raqib ak atiid ñi nga xam ne ñi ngi ci seen mbagg yi ñoom ñii lu ñu mën a muñ rek war naa ko mën a muñ nee na sama xel ci loolu lay dem. am na ca bis boo nee na sëñ Tuubaa ko nattali boppam sëñ Moodu Xari bu sa nattali na ko ne sëñ Tuubaa ko nattali. nee na am na bi nekkee ci biir fi ñu ko tekk ci néeg bu mag bi mu bokk ak ñoom seen soba yi lu ne fa lañ koy def. nee na àgg naa ci loro bu may julli sax kaw lal bi ma nekk ci laay noddu fi lay jullee ndax fu ma wàccee rek sama tànk ci sobe laa koy teg. nee na am na bis boo xam ne damaa wàcc ci suuf di génn dàll wi dagg ma taxaw ndax bu ma ko summee ci sama tànk ci sobe lay tege. nee na mu taxaw lu yàgg ba kenn ci soldaar yi xam naa mooy ka ca gën nee na seen ma xam ne looloo ma tax a taxaw mu dem wuti li ma buum gu ma ko takk ñëw andil ma jox ma takk soo ko mën a dem. loolu sëñ Tuubaa daj na ko ca géej gi. kon Libreville am na fa nee na nag yàggu fa muddatan xayra tawila la wax ca Jazaawu Shakur diir bu am na dañuy wax ne du sori juróom-ñeenti weer am na ko fa. ca lañ ko gasaloon yeer moomu ngeen di dégg Libreville la woon gas ko marmaral ko mu dugg ca tàbbi ca biir ñu maasale nga xam ne Sëñ Abdul Ahad nett la ñëpp di ko dégg nag ku ne fekk na ko fa ku ko fekk mu ne bàyyi na ko bàyyi ak boroomam. nee na amul lu mooy rek ku ne sëq ñaari mbaggam génne ko ne ko demal liggéey nee na mu gestu muy soxna bu sa ndayam di soxna jaara kon soxna jaara ku jàpp ci liggéey bi la. pax moomu la sëñ Tuubaa jund ci xasida ga radama rabbi ma addu wiya fa xafar
li darari wasaanani am man kafar lañ ma lalaloon ca yeer ma sunu borom musal na ma ci naarun taajjaju hal yunji tariixu biha illa munajji xalilillahi min naari abdullahi salim way na ko ca fa muy wayee xarbaax yi foofee ca Libreville lañ ko takkoon ca garab ga sëñ Moustapha Abdourahman Lo nattali na ko nee na fekk na fa koo xam ne nee na ko bañ naan ko bëgg a gis ni ñuy reyee sëriñ bi jóge Sénégal na ñëw nee na seetaane woon na nga ko nettali ba mu fa demee bañ ko takkee ca garab ga nee na bañ ngir lool ko waaye amuñ lu ma ñoom ñëpp ñu daanu am lu leen daane muy soldaar yi sunu borom yooyu moom lay junj wahabalil wahabu fi thulaatha maa yuxjirul asharata wa thalatha muy fukk ak ñett yooyu ak seen capitaine bi ahlu badar feeñ nañu foofa quartier googu mu nekkoon soldaar yi dañoo génnoon di dem ci seeni entraînement yañ daa def nee na benn bés ñu dem rek fekk ñu taxaw ci seeni fas war ci seeni fas seen kaala yi di lang nga xam ne ahlu badar lañ ñoom ñëpp ñu taxaw jaaxle lool ba taxaw ba bët set ñu dem nee na ay fan lañ ca teg tubaab bi woo ma seen chef ngir loolee mu gisoon jaaxal na ko nee na di ma gaar nag ne ma yow da daa mel ne am nga gaa yoo xam ne boo duggoon ci mbir boo wutu ñu dimbali la ci li ma wax lu mel noonu nee na ma nit ma réer ko ne ko ñooñu nit lañ wala jinn lañ ñu war a doon nee na foofu la wax ji mu noppi waxaatut loolu lay wax ci wayew ba tey ci ayesa lii qaada ahla badril usuda man zaxzaxa alwaashiya wal xasuda yaqudu lii xaytu akunu llahu tabshira la ilaha illa allahu ñu jële ko Libreville kon yóbbu maa yomba saaqa li gayri llahu fi maa yomba maa saa qalbiya wa alal jamba maa yomba digganteem ak capital bi Libreville gañ ko jëlee daanaka mën na juróom-ñaar téeméeri kilomètre mat na ko dem fa lu jafe la ba fi mu ne nii 2015 ci waajtaayu màggal gi comité bi daa def dem ci dëkk yi demoon nañ Libreville man mii demoon naa ci bokk naa ci délégation bi waaye keroo dem nañ ci barab yëpp dem nañ Lambaréné dem nañ Kabla-Bisa waaye Mayomba mujjuñ fa mën a dem ndax jafe gum jafe nga xam ne délégation ba tey demul Mayomba kon ba fi mu ne nii dem fa yombut kon loolu la muy tekki rek mooy booba nu Mayomba meloon sëñ bi bañ ko fa yóbboo itam noonu nañ ko def dañ ko dugal ci biir quartier bi rek mu ànd boole ko tubaab bi juróomi at sëñ Tuubaa am na ko Mayomba fa la xabaar yi dogee kenn xamaatut ci moom dara ba demoon nañ ba fésal xabaarub sëñ Tuubaa jóge na fi nga xamuñ ci moom dara ba la ca xew ca sëñ bi nee na mujj na gëj a gis kuy wax wolof dem ba benn bis mu gis ñaar ñuy xuloo ñoo xam ne seen wolof sax setut lool waaye wolof la ñuy wax waaye wolof gi ñuy wax rek fekk na man nam ma wolof ba sama xel demaat Sénégal nee na kenn ki nag fekk dañ doon xuloo kenn ki da koo diggoon lu mu ko joxut kooko di xulóog moom na ngir loola nee na man nag ba ma déggee loolu def ko xaal moom nee na mu def ko xaal ngir li nga xamee ne nit du ko dig lu mu yaakaar la mu yaakaar lépp ci boromam la ko yaakaar nga xam ne moom ba mu ko déggee defu ca xelam ngir wakiilu ci boromam ca la bind xasiida ala innani uthni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi ca lay waxee la woo ashtaki donfi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i ajilan xayra mun'imi xasiida googu bis ci keroog la ko bind ngir delloo yàlla boppam doya dem gam nekk foofa ak ñàkk gaag tumuranke ga mu ne lépp ci boroom rek la koy jàmbat waaye du ko jàmbat bindeef bokk na ci coono yañ ko teg ca Mayomba xam ngeen ne dafa bari taw di tàng di sedd ay matane fa yu matt yoo xam ne kenn mënu ko misaal nga xam ne ku amul ndimbalul yàlla boo fa duggee musiba am sëñ bi benn càkkar néegub càkkar rek la fa defaraloon boppam di fa ne nga xam ne néeg bu xaw a doy waar te itam dund ba itam dafa metti woon sëñ bi amutoon lu mu jëfandikoo daanaka ndax ñoom duñu woon ay baykat xeeti mbay dugub yi ak ceeb yi daawuñ ko bay ay lañ daa lekk rek xanaa xeeti meññet yi fa am ak rëbb xanaa la ñuy rëbb di ko lekk te ñoom duñ bàyyi dara ndeg ment ak luñ jot mën nañ ko lekk ndax ay yëfër lañ sëñ bi sax ca loolu am na weeru koor woo xam ne sëñ Basiiru andi na ko ci Minan weeru koor woo xam ne na benn xaal la yor benn xaal bu dog jotee ca lay sëpp dog ci bu xëdd jotee ca lay xëdd ngir sundal benn xaal
ana bis mu jàngaloo sëñ Mahmoud Fall ñaari xasida yi da ko jàngaloo yaa xayra dayfin mu jàng ko mu noppi mu ne ko jàngal yaadal bushaaraati mu jàng bee da koo taalif ba weer way teru bee ba weer wa jeexee mu di ko gungee weer wi ba mu noppee mu ne ko diggante ñaari yaay yi de yaa xayra dayfin ak yaadal bushaaraati gisuma fi lu cin togg muy weeru koor woowu ba mu jeex loolu sëñ Tuubaa daj na ko ci giir nee na néeg bi mu nekkoon càkkar ba mu defal ne néeg bi xeeti yéen la rek amut lu ko dara waru ko te ci tu mel ne sala bi yoon ca la ko def ay yoon di ko romb nee na nit ñi di ko romb guddeeg bëccëg nee na léeg-léeg ña koy romb léeg-léeg yi am na ci moom day yëkkati kàddu ga gën a ñaaw di ko teg ci daram bi waaye lépp rek nee na mu dolliwuma lu dul gën a bëgg yàlla mi nga xam ne dafa ne wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmil umur nee na gën a bëgg yàlla moom rek la ma loolu dolli ak yonante bi wax ne ummati kal matar sama xeer yi dañoo mel na taw nag kenn nawet njaalbeenu nawet kenn du xam njaalbeen nga moo gën wala mujj ga loolu kon mi ngi junj mbiram foofu la nekk ca Gabon lépp nag mi ngi bind di jihaad di bind am na kilifa gu mag guy wax naan tubaab yi fa ñu juume mooy fañ terewul sëñ tubaab bind ndax xamuñ woon ne mbind mi daraa ngi ci fekk mbind ma mooy jihaad ja jahadtu bil xatti siniina wahdi man lam yakun muwahidan za jahdi dem na di bind di jihaad fekk la may bind na kën yooyu def ci ñoom na la mbind may def ci ñoom dem na ba ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bi hada wal itaaba lamaata bi law bàyyi kullu kaafiri in lam yatubu lillahi alxaafiri ne na mbind moom bu ma ko bàyyi wutoon ñoom ñëpp danañ faatu ci mbas ñoom ñëpp waaye damaa mujj jéggal leen ngir yàlla lakin afatu an jamii annaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi yi na ca nag di liggéeyal yàlla di jaamu yàlla di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari xeeti liggéey yi julli ci moom ak tagg ko sallallahu alayhi wa sallam mooy xasaayidul baxriya yi mu bind ci géej gi kenn xamul lu mu toll am na ci yoo xam nee na bët du ca tege ndax ay sir la digganteem ak boroomam bokk na ci li xew Maayomba nga xam ne moo tax mu naan maasa qalbi wa alal janba booba dafa wuti ñeenti bantam amut ko defal dara moo ko wutali boppam goral ko boppam ñëw samp ko ba mu kaare mel na jàkka mu def ko jàkkaam ci buntu quartier gi nee na tubaab bi ñëw sampi ko sànni ne ko lislaam kenn du ko dund fii dangaa bëgg a yàq sama soldaar yi nee na ku ñu wax yel li say nag ñëw ne tubaab bi dangay sampaati bant boobu dafaa nekk di liggéey moom nañ di xooloo tubaab bi tàkkusaan ba timis naan ko da nga koy sampaat tubaab bi naan ko duma ko sampaat nee na loolu mu def ko xaal moom mu dem ci la bind xasida ga raditu anil mawla ji ngeen di dégg ci la mbir moomu xew-xew boo jël ko suñ tubaab binte raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba wax ca biir la uktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi wajal bihi masjidi rahba ñaan sunu borom mu may ko jàkka ju yaatoo yaatu nee na fa lañ ko waxee ne ko nangu nañ sag ñaan nangu nañ ñaanam googu moo tax bi mu ñibbisee ba dem gànnaar ba ñëw ci yeen jolof ba ñëw njaareem ba joxe ndigal jumaa njaareem ji ba mu àgg nee na yelli say ma doon xool ak tubaab ba bis boobu dafa ñëw njaareem jumaa ji àggee nee na sëñ Mat Lamin bind na ko ci irwa nee na man mii la sëñ bi ne ma demal wan ko jumaa ji ma dem wan ko mu visité fépp kaw ak suuf biir ak biti nee na ba mu delsee sëñ bi ne ma nu mu def ak sama loolee yow mi doon xuloo keroog ngir man nee na mu ne ko subhanallah xeetawuñu mu ne ko loolu laa jublu woon ci saaqa li xeyrillahu fii maa yomba maa saa qalbiya wa alal jamba la ma naqari ci maa yomba sunu borom dàqal na ma ko te yëkkatil na ma wàll ya mooy sooroor yi taxaw loolu sunu borom maa yomba sunu borom dàqal na ma ko te yëkkatil na ma wàll ya mooy sooroor yi taxaw loolu sunu borom defal na ko kon maa yomba rek am sa juróomi at nag ba atum daal chasse 1337 la ko jógee di 1900 la jógee Maayomba ñu yóbbu ko Lambaréné la ñu yóbbu moom la naan lillahi qad wasaltu inda galwa wasaane ñaamaay jëkku barba galwa xeet la wu nekkoon ma am Lambaréné moo tax tur boobu la di tuddi dëkk ba waaye mooy Lambaréné nee na fa la àggee ci borom nag ba sës rëkk ci borom ca galwa waaye galwa dig moom yàlla def na Lambaréné ñoom dem nañ fa suñu yow digganteem ak libéro yi mat na ñaar téeméeri kilomètre juróom fukk moom it sori na lool waaye comme Maayomba rek dëkk bu fatt la bàyyi taw bari nga xam ne ku miin climat Bawol gi
ñu yóbbu la foofa ak tumuraan ba fa nekk woon loolu ndimbalul yàlla rek moo ci mën a dimbali comme nee na bañ ko fa yóbbaale te ron garab lañ ko wàcce ron garab ca Lambaréné nga xam ne moo def pexi boppam ba def fa mel ne mbaar rek néeg lu mel ne néeg bu ndaw ngir man faa denc ay téeréem man faa wéet di fa jaam boromam. bokk na ca la ca xew bañ ko la xew ma Lambaréné bañ ko fa yóbboo dañ ko doon fëglu di ko contrôler bu méttee métti nga xam nangu wuñ kenn defal ko dara. am na koo xam ne ab nappkat la woon ne ca wet ga fa mu nekkoon néeg bi mu nekkoon Sëñ Tuubaa daa dendoon ak dex gi am na lu ko tubaab yi waraloon weer wu ne ñu koy jox juróom fukki dërëm 50 francs di ko jox weer wu ne nga xam ne saa buñ ko joxee nappkat boobu la koy joxaat. benn bis nag nee na taw bu bari bu ànd ak ngelaw ñëw ci guddi gi ba daaneel sama mbaar ma nappkat boobu nag gis ma yërëm ma xam naa ñëw ne ma te ngaa ñëw ma yóbbu la ci kër nga ñecc ba tax waañ wa nekk ca waañ ba maanaam ubbil ko waañam mu ne fa fat fa ay téere ma ki gaalam moo boo ñu xëyee nag ñu ñëw ma defaral la sene bi. nee na ba mu ko defee ba tubaab bi yégee loolu noonu nappkat ba jàppale na ko ci mbaar ma ñoom dañ koo àtte tëj ko at ngir loolu mu defal Sëñ Tuubaa rek nappkat boobu nga xam ne loolu xew ne Lambaréné. loolu nag bañ nappkat ba nekkatu fa nag bañ ko tëjee nag lañ ko daa jox 50 francs ñu koy dajale ba mat ay weer nag tubaab bi nag di ko indil jox ko kenn mu koy indil fekk ko mi ngi nóor ci ay munajaatam digganteem ak yàlla sori lool ba mu tàll loo xam tubaab bi ñëw teg ca alal jooju ne ko lii ngay ñaan mi ngi noonu loolu nag def xaal Sëñ Tuubaa mu jël ko rek xalab ko ci jëba xaañ tubaab bi ca la waxe bayit boo xam ne bayitul yatim la wenn bayit la di bagg ñaq tooy xib wax naan yedi li mu'nin karimin nafi'an samadin laa li darahima tëti min sulaytani sama loxo yàlla dong laa koy tàllal waaye duma ko tàllalu mbuur yi ak seen dërëm yi kooko dafa mujj sax kalaami Sëñ Tuubaa ñu woo leen jole waaye ne kooko ba mu wujji ca wala am mel ne da koo fëkk ba fi ne kenn xamaata ci moom dara mooy kooku ko kalaame woon loolu xew na ca Lambaréné Sëñ Tuubaa wax na ca la wax Jisaw Shakoor ne daxaltu fi jaziratin bi taabin lam yakun atqala minhu gayru xuruji ruux ne dugal nañ ma foofee di Lambaréné muy île boo xam ne daj naa fa loo xam ne xanaa rooguy génn dong moo ko gën a metti rooguy génn lu dul rooguy génn gënta metti la ma daj Lambaréné loolu Sëñ Tuubaa wax na ko am na fa ñetti at yu manqué tuuti waxal na ko boppam wa makatu fiha 3 sinin illa qalila lépp nag nee na mustaxilan bi xidmati rasulillah sama yitte mooy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam Lambaréné nag ci mujj ga xam nga ne ca lañ tàmbalee xam ci moom dara nag gis nga ne Sëñ Muudu Lo Dagana fekk na ko fa ba mu demee la ko jox ndigal moo maam Cheikh Anta fekk na ko fa kon yoonu géej gi mooy juróom-ñaari ati géej gooyu Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Basiir wax na ko ci Minan nee na sama juróom-ñaari ati géej gi neenut te dana feeñ bis ba ñuy feeñal sa kër yi dana feeñ nee na àdduna dadul këru pay mbir ma àllaaxira la kon liñ gis ci àdduna lépp la Sëñ Blaat waxoon rek ndab lu duy ba mu fees mooy laat waaye la taxawoon ñu koy duy ba dara jógagu ci taxarrubi kullal masaaya jamaa la wax sama tumuranke googee may yépp ca laa ko boolee mu Sëñ Tuubaa Sëñ Basiiru nee na ci Minan teewe naa bés Sëñ Tuubaa di nettali géej gi tukki beeg mettit yi ak lii mu fa daj nee na am ci nun ku wonk waaye lii ko metti nee na mu ne ko metti mu Sëñ Tuubaa mooñ ne ko metti na de waaye yàlla tere bu amutoon ndax fu ma àgg tey tukki bi moom ma fa àggale kon coono yooyu mu jaar moo indi xéewal yii tey waaye bu ñuy jàngat di tëj Sëñ Tuubaa tukki bi jomam feeñ na ci aw fitam feeñ ci njàmbaaram feeñ ndax li lépp mu daj kenn mënu koo nettalil loo xam ne taali bu ko dégg am gàcc te moom dong la woon wax na te itam am na leetar boo xam ne bindoon na ko ci réew mi wax na ca ne na ngeen xam ne bi anni ala xayrin wa afiya wa sixati l badani wa sixati diin maa ngi ci jàmm maa ngi ci wérug yaram maa ngi ci wérug diine loolu lu jafe la woon ci ko tubaab yi yóbbu am ci wàllu physique ak sa diine mucc saw yaram mucc loolu daanaka ci Sëñ Tuubaa la jëkke Sëñ Musaa Ka wax na ko amul kuy dajeeg nasaraan juróom-yaari at yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa loolu moo ko mas a am gis nga Muhammad ibnu Baaba
ibnu Sharif wax na ko ca way waa ne sëñ Tuubaa xawaariquhu yakfiika minha rujuuhu ala xayri xaalin baadama rakibal bahra naa na doy na sëkk kiimaan doy na sëkk xarbaax sëñ Tuubaa dem gim dem ci géej gi dellu siwaat nekk ci xayru xaal nag nga xam ne melo wi gën ci la nekk ci yaram ak ci diine ne loolu doy na sëkk xarbaax ci sëñ Tuubaa kon bu ñuy tëj ci xasida gi li feeñ ci xasida gi mooy lañ njàmbaar googu ak ndimbalul yàlla lool diir bu tol noonu nga am ko ci biiri yéefër te la nga fa jële rek mooy mayi yàlla xibaatu man lii kaana inda al waasiaat qaadat li kalkali rida wasaatiaat sëñ Tuubaa nee na juróom-ñaari at yooyu ma def ci seen biir ñoom noonu yooyu jëli mu fa lu dul maye yàlla yoo xam ne indil na may ngërëm ak leer yuy jolli loolu dong laa jëlee ci juróom-ñaari ju ma nekk ak ñoom maddal anwaara inda zulumaat wa zalimina man kafaani sadamaat nee na biir yu lëndëm yooyu ma nekkoon ak ci biir tooñkat yooyu nga xam ne am naa fay at jëlewum fa lu dul ay leer yu ma sama borom defal loolu dong laa fa jëlee nee na saadati inda al ilahi llaahi lii zaharat inda dawil malaahi caaxaankat yooyu ma nekkaloon nekk ak ci seen biir nangami at jëlewum fa lu dul texe gu leer nañ ñi la fa jële lam yanxuni inda dawil xumuuri siwa rida baaqin lahu umuuri mandekat yooyu ma nekkoon ci seen biir nangami at jëlewuma fa lu dul ngërëmul yàlla dong laa fa jële mu ne taharani allahu la daa ahlil kitab min alshaqawati wa min kulli itab ahlul kitab yooyu ma nekkaloon nekk ci seen biir nangami at jëlewuma fa lu dul yàlla setal ma wicc ci texeet yi ak lépp loo xam ne luy waral yaraangara akramani inda dawil ishtiraaki man qaadani ilayhi bil idraaki nee na bokkaalekat yooyu ma nekkoon ci seen nangami at jëlewuma fa lu dul teraangay sama borom loolu rek laa fa jële mu tëje xasida gi naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inde jawali kon sëñ Bakke ci tënk noo ngi jéggalu ñëpp di sant wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم